assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. association daarul istiqaama ak mboolee mi mamburam rawatina daara yi banqaasoo ci association bi ci kilifteefu a cheikh ibrahim khalil lo bu ngaabu ñoo leen di woo ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne ren jii nag ñu war koo amal dimanche le 25 mai 2025 bu juróom-ñeenti waxtu ci suba jotee ñu war fa teral ña fa wattoo alquraanul karim ñoom ñii nag ñooy 30e promotion ca ña fa wattoo alquraanul karim kon xew-xew baa ngoog dimanche le 25 mai 2025 bu juróom-ñeenti waxtu ci suba jotee fii ci ngaabu ñu ciy sàkku teewaay jullit ñépp ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rahmaani rahiim. alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokk yi ci jotaay bi yépp ak mbokk yi dégg sunu kàddu di wax alhamdulillahi rabbil alamin di sant suñu borom tabaraka wa taala ci jotaay bi ak li ko waral muy feeñal lenn ci li nga xam ne ñi ngi koy def ci biir daara ji feeñal ko ci seen mbokki jullit yi nga xam ne ñoom lañ ci wuutu ngir seen xel gën a dal ci ne lii ñu wóolu sëriñ Moor ak ñi mu àndal liggéey bi yépp ñi ngi ci taxaw seen képp kattan te li koy firndeel mooy lii ci wane lu baax ngir xel yi ñu ngi ko séqal gën a dal seeni xol dal loolu lu baax la. suñu boroom saxal na ko ci alquran. Ibrahim alayhi salaam bi mu laajee suñu boroom ne ko arinii kayfa tuhyil mawta, suñu boroom dama bëgg nga wan ma ni ngay dundale ñi faatu noo leen di dekkale. suñu boroom ne ko awalam tu'min, ndax danga koo gëmul danga koo dëggalul. qaala bala, mu ne axakay. Ibrahima ku ne xam na ngëmam ak tawxiidam. mu ne walakin li yatma'inna qalbi, li tax ma koy laaj kay sama xol gën a dal sikki sàkka dara du ci nekk. ndax iblis jëfam mooy sikki sàkkaloo xoli doomu aadama yi yu waswisu fii suduri naas. da ngay gëm dara ba ngëm nga dëgër lool waaye muy ñëw di la ci andilaat ay sikk. waaye nag su sax xol demee ba dal nag nga am firnde yu leer loola moom du ca mënati dara. kon lii ñu doon déglu ci donga yi ak di ko gis li tatma'inna qulubuna, ngir sunu xol yi gën a dal ci ne li ñu yaakaar ci barab bii ne moom la ñu fii def loolu mooy li nga xam ne mooy li fi nekk. yàlla gën koo saxal. ñuy fàttaliku itam suñu wëllëre wa sëriñ Mor Sarr rahimahullah, yal na ko yàlla dolli njëggal ak yërmande moom mbooleem ñi nga xam ne yépp jiitu nañ ci jullit ñi ak sax ñi nga xam ne jiitooguñ al-ahyaai wal amwaat. ndax lii ci ay asaaram la. borom bi daf ne wa naktubu ma qaddamu wa asaarahum. bi ngeen fi nekkee di jëf li ngeen di jëf lépp ñu ngi koy bind
waaye bu ngeen fi jógee itam li ngeen fi bàyyi ci ay jeexit yoo xam ne mi ngi sababoo ci seeni jëf yépp ñu ngi koy bind mu di leen fa fekk kon lii ci ay jeexitam la bokk te muy jeexit yoo xam ne nag moo gën a màgg ci jeexit yi ndax bàyyi fi njaboot ñu ne ci téere borom bi tabaraka wa taala ci jàng ak jàngale yiw woowa suñu borom tabaraka wa taala di la ko fay loolu genn fay féetewu ko kaw moom yàlla da ko defaloon tawfiq mu investir ci alquranul karim sëñ Mor mi toll woon na ay jamono gannaaw moo mag ci ak njabootam mu gis ne responsabilité dab na ko ci mu war a jéem a taxaw ci wetu way juróom ci taxawu njaboot gi ba mu tàggoo woon ngir bëgg a defi leneen waaye baayam loola da ko caa sax mere xamal ko ne lii nga nekk di alquran moo ma gënal leneen loo mën a dem kon nag sax ci mu daal di dégg ndigal loolu dal ci sax ndax kat su fekkoon ne dem na xëy na wuti leneen mën naa am alal tabax ay kër yor ay oto waaye kon moom ay anaamu tay ca kër yooya du ca dëkk ana oto yooya du ca dugg dëgg la mën na ko ci sarxeel waaye nag lii muy def ci alquran nga xam ne wenn araf la ca borom bi tabaraka wa taala wax ne fukki tuyaaba moo gën a néew ca lam cay fay nga ciy jàngal mbooloo mu toll nii te mbooloo mi ñi ci yàlla defal tawfiq suñ fi jógee ñoom it dem di ko jàngalewaat xam ngeen ne compte kooku moo gën a yaatu fuuf moo gën a rëy fuuf itam ab yoon kon nag yàlla ko yàlla nangul yàlla na yàlla barkeel doole barkeel daara ji ak daara yépp li sëñ Mor wax ci ñi koy jàppale itam noonu la mi ngi mel ne buñ la solloo woon ab saaku lan ngay soxla ci ku la ci dimbale sëñ Moxtaar buñ la waxoon ab saaku di la ko solloo nu muy tudd jàng waaw kay il faut nga am ñu la yàngal saaku bi ngir nga mën a sol kon mboolem ñi jàpp ci daara ji ñëpp dañoo téye ci buntu kimiju saako bi ngir ñuy sol di mën a sol toggukat yaag fóotkat yaag balekat yaag ñëpp dañuy yàng saako bi jàngalekat yi nag ñooy sol ñoom kon ñoom ñëpp buñ paree ñoo sol saako bi ndax kat boo amul woon ko la nga yàngal li ngay sotti lépp lu ci bari ci suuf lay dem kon nag alhamdulilah yàlla na yàlla fay ñëpp ñu fàttali ko war rek téere borom bi tabaraka wa taala suñu borom ngir yiw bi ci nekk ak yërmandeem bëgg gum bëgg doomu aadama yi jariñu ci moo tax nu nekk xam le na ko alquran temps yi yéen a ngi dégg ñu alku ñu suufe ñi mel ne ñoom alquran dafa doyee di fa ñoom te fekk ne ñoom ñoo doyee di bari na ngay melal mbir ci dara fekk na loolee ci yow la nekk ni ko al-Busayri waxi rahimahullah qad tunkiru al-aynu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saxami nee na bët mën na ne jant bi leerut wala jant bi sax fenkut fekk na moom moo wàññi am ku ne ndox mii day dafa naqari fekk na moom moo feebar kon kuy melal alquran yenn melo yi yow yaa toll foofa yow wala sax yaa gën a suuf asfala saafilin yow yaa gën a suufee lay suufee ku ne nag fam nekk rek lay gise waaye téere bi borom bi tabaraka wa taala ca bopp saaru suuratul baqara lan njëkk a wax muy zalikal kitaabu laa rayba fii téere bi benn dut amu ci bu leen ci am dara lu ngeen di sikki sàkk fii hudan njub gi ngeen di wut lépp a ngi ci biir
lil muttaqin ne haasa kitaabun mubaarakun haasa kitaabun ansalnaahu mubaarakun musaddiqu llazi bayna yadayhi wa haasa kitaabun ansalnaahu mubaarakun fattabi'uu wattaquu la'allakum turhamuun wa haasa zikrun mubaarakun ansalnaahu afa antum lahu munkiruun kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi wa liyatazakkaru ulul albaab téere bi dañ koo barkeel barke nag mooy loo xam ne léppam njariñ la boo ko laalee sax yow daal di barkeel borom bi melal ko ci ay melo yu bari wa innahu la hudan wa rahmatun lil muminin téere bi jub la yërmande la ci ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla wa innahu fi ummil kitaabi ladayna la aliyyun hakim téere bii day fa man yàlla ca ummul kitaab muy lawhul mahfuz kawe na fa lool wa innahu la zikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusalun téere bii day ak yëkkatiku la tudd gu julay tudd goo xam ne tuddiinu lu baax lay doon yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak nag nit ñi la yónni ci ñoom ñëpp ku ci jàpp téere bi daf ko yëkkati wa innahu la taskiratun lil muttaqin wa inna la na'lamu anna minkum mukaththibin wa innahu la hasratun ala al kafirin wa innahu la haqqul yaqin fasabbih bismi rabbika al azim téere bi la taskira lil muttaqin day fàttali borom bi nag nee na xam naa ne nag dana am ci yéen ñu koy wetti inna la na'lamu anna minkum mukaththibin waaye wa innahu la hasratun ala al kafirin ñooñu koy wetti de ak réccu lay doon ci ñoom ëllëg yowmal xiyaam dañ ko réccu ñooy wax naan qad jaa'at rusulu rabbina bil haqq ndeke yonente yi lañ andi woon dëgg la ñoom dañoo jàppoon ne du dëgg qad jaa'at rusulu rabbina bil haqq mu ne wa innahu la haqqul yaqin téere bi mooy dëgg gi nga xam ne dafa ànd ak nekk yaqin la haqqul yaqin melokaan yooyu yëpp suñu borom tabaraka wa taala mi ngi ñu ci xamal téere bi ngir rekk ñu gën koo jàpp wa innahu la kitaabun aziz laa ya'tihi al-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi téere bu tedd gi neen du ko jóge ci gannaaw du ko jóge ci kanam innahu la qur'aanun karim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illa al-mutahharun alquran bi tedd gi lu muy def mu ne inna haasa alquran yahdi lillati hiya aqwam yahdi ila alxaq wa ila tariqin mustaqim yahdi ila rusd ku ko topp mu teg la ca la gën a jub ci mbir mu mën a doon teg la ci yoonu dëgg teg la ci yoonu jub kon mbokk yi nañu xamaat téere bii jox ko dëgg dayoo ci di ko jàng waaye di ko déglu fu ñu koy jàng gis nga même ki ko mënta jàng sax te di ko déglu wa isa quri al quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun doonte rajo la boo teg ci sa biir kër sax ab bànn booy déglu rek waaye yaa ngi déglu alquran quri ala wax rek ku ko mën a jàng rek yow déglu boobaa da nga tàbbi ci yërmande yi ci suñu borom tabaraka wa taala digle soo ko mënee jàng nag ngay boole njàng ma ak déglu inna allazina yatluuna kitab allah wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur ñiy jàng téere bi yàlla bii di taxawal julli di joxe ci seeni alal ci yoonu lislaam ci luy dundal diine ji te lii dara gënu ko ci rëy muy daaray alquran ci lu nëbb ak ci lu feeñ nee na ñooñu day ñi ngi yaxantu ñi ngi def commerce boo xam ne du lamb ajiwul publicité
ndax du lam te ki koy jënd moom moo xam prix bi lu mu war a jar yow xamoo lu muy jar nga mën ngay jaay dara mais xamoo mu doon li yuwaffiyahu ujurahum moom moo lay fay ga bambat waaye nag wa yazidahum min fadli xam commerce boo xam ne ka koy jënd moo lay fixer prix bi ba ne la lii la war a jar ba nga fayu ba noppi mu dolliwaat la nag xam kon du wàññilu te fii liñ fi xamoon mooy kuy jënd day wàññilu yow mi jaay kay yaa naan yokkal mu naan wàññil yokkal wàññil waaye moom nee na moom mooy dolli moom wa yazidahum min fadli ndax innahu ghafurun shakur kon nag nañu jàppat téere bi bu baax a baax a baax a baax te xam ne mooy buumug yàlla gi mënu yoor nga xam ne ci la muy mucc wa'tasimu bi hablillahi jami'an xam nga da aaya bu ko jiw def ne wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim ku jàpp ci yàlla gindiku nga ci aaya ba ca topp mu xamal na ni ñuy jàppe ci yàlla mooy jàpp ci téeréen bi jëmbi yàlla mu mëne si ca jàpp mais ci buum gim la yow di téeréen bi ci ngay jàpp wa'tasimu bi hablillahi jami'an ya'tasim joojee la firi fii wa man ya'tasim billah ku jafandu ci yàlla nga ne ah waaw yàlla moom ni ñuy jafandoo ci moom mu ne la wa'tasimu bi hablillah jafandu leen ci buumug yàlla gi borom saati bi wax ko wa ba'du fa hablullahi fiina kitaabuhu fa jaahid bihi xibla al-ida mutahabbila hablullahi fiina kitaabuhu buum la boo xam ne lenn cat li mi ngi fii ci noonu lenn cat la ma nga fa suñu borom tabaraka wa taala ku ca jàpp rek mu dal la yëkkati moo tax mu ne faqad hudiya ila siratal mustaqim ku ci jàpp rek gindiku na tegu ci yoonu siratal mustaqim kon nag nañ ci gën a jàpp bu baax ñi nga xam ne ñooy wax ay wax yoo xam ne yu yëllul la yooyu nañ ci bàyyi xel sunu nopp yii nañu koy ñoŋal ci di déglu ak ci di seetaan loo xam ne baaxul ndax kat nopp lu ci romb wala mu romb ci bët day rafetete ci xol day dem ci xol boo bëggee koo bañee moo tax borom bi tere kuy déglu ay neen ak ku koy seetaan wa isa sami'u lahwa a'radu anhu wa qad nazzala alaykum fi lkitab an isa sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghayr nazzala alaykum fi lkitab bu ngeen déggatee aaya suñu borom bi tabaraka wa taala xam nga li ne alquran la aliyyun hakim am ku ñëw moom misaal ko ca misaal mu gën a suufe kooku yastahzi'u biha kooku bu ko seetaan bu ko déglu waxuma la rek di ko partagé lu baaxul kenn waru koo partagé borom bi ne bu leen ko déglu ndax kat su ngeen ko defee innakum idan misluhum da ngeen di yem ak ñoom foofu ci suuratu nisaa la soo demee suuratu An'aam mu ne wa izaa ra'ayta imaas baa ngoog wa izaa ra'ayta allaziina yaxuuduuna fi aayaatinaa fa a'rid anhum hattaa yaxuudu fi hadiisin ghayrihi waaw defe naa ne xibaar nag son ak image rek moo koy tasaare soo ba nee na la izaa sami'tum image ba nee na la wa izaa ra'ayta kon nag réseaux sociaux yi nañ ko moytu dëkk ci rek lu ne nga seetaan ko lu ñaaw lu ne nga déglu ko defe naa ak ko leen kii ñi mu mel ak wala di ko tasaare di ko yëgal ñeneen déedéet yow kay rombal jàpp bul tasaare te sam ko xool boo xam ne kii ci lii lay wax rek bu ko sax déglu wa isa sami'u lahwa a'radu anhu wa qaalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salaamun alaykum laa nabtaghil jaahiliin laa nabtaghil jaahiliin yow ne soo ko dee kon nabtaghil jaahiliin jaahil bi mi nga wax nga déglu ko ba mu jeex moom loolu la bëggoon rawatina di ko jàllaleel ci ñoo xam ne moom mënu ko fa wane yeggale léeg-léeg nga dugal ko ci groupe yoo xam ne ña fa ne moom mu doon moom rek waxam yooyu ñooñu duñ ci jot yow nga eggale ko ci ñoo xam ne moom nee na woon géej ñooñu yegg yooyu kon nañ ci bàyyi xel bu baax lii day fitna bi jamono andi fitna la fitnatul mahya wal mamat fitnatul mahya moom réseaux sociaux yii xew léegi ci la bokk dëgg la ay njariñ a ngi ci waaye nag la cay fitna alquran lu nekk orienté nañu ci ni li nga war a déglu li nga war a gis fi nga war a toog ñi nga war a waxal lépp def na ko jàngal kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax
xol kat moom moomoo ko te lu ca dugg nag yombu te génne xol lu ca xas ba dugg yombu te génne xel mën na koo bëggee génne xel mi mën na nangam baaxul mais ma nga ca xol boobu ma tey kon nag dañuy jàng alquran di ko jàngaloo sunu njaboot te di leen ci yar yéen way juri donga yi itam yàlla defal na leen tawfiq ci sa doom nga yóbbu ko daara mu jàng alquranul karim yaa ngi sakku walad saalih doom ju baax ndax doom ju baax bu ngeen bokkee nekk ci adduna lu mu am ci teraanga yow la cay jiital boo génnee adduna bàyyi ko fii itam lu mu jëf ci lu baax suñu borom bindal la ca sa tuyaaba booleeg mu dina ñaanal loolu kon lu ñuy investir di ca sonn moom moo ca gën a waaye ñu xam ne itam nag daara ji gone gi ku ñuy yar la mi ngi mel ne malade bi ñuy faj te wéragut léeg-léeg mu dem ca kër ga ñu jox ko ay rendez-vous yi dem ak a ñëw bu demee ca kër ga yi dañ koo war di taxawu muy jël garab ya mu doon jël ca hôpital wala rek malade ñu génn ko mu dem ci kër ga yóbbaale ay ordonnance ay garabam ñu wax ña koy toppatoo nag ne leen lii da koy jël donc itam noonu lañ mel lii sëñ Mor doon wax sànq bu ñu delloo ca kër ga andaale nañ seen ordonnance buy kaamilu alquran bi ñu andi nañ leen di digal ñu di ko jàng nañ am danañ noppalu waaye nañ am heure yi ñuy jàng alquran ndax suñu ñëwaatee mën a wéyal fa ñu yemoon waaye kat suñu ko deful suñu ñëwaatee day fekk na fa ñu yemoon rëcc na leen lu bare kon nag loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ci def yàlla def alquran te muy ñaan gi nga xam ne ñaan bu rëy la kenn ku ne war nga di ko ñaan ndax boo seetee ñaan gi ni mu ko laltaaye allahumma inni ya abduka wabnu abdika wabnu amatika naasiyati bi yadik adlun fiya qadaa'uk maadin fiya hukmuk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min xalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi alxaybi indak lu muy ñaan an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa nuura sadri wa jalaa husni wa zahaba hammi wa ghammi lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom maa ngi lay ñaan ci wépp tur woo am bi kulli ismin huwa lak tur woo xam ne yaa ko tudde sa bopp moo xam wàcce nga ko ci sa téere yi wala nga xamal ko ku la soob ci sa jaam yi wala sax yaa ko dencal sa bopp kenn xam ko istasarta bihi fi ilmil xaybi indak maa ngi lay ñaan nga def alquran karim muy naataa ngay sama xol lii dundal sama xol di leerub sama dënn di dindi sama njàqare di dindi sama tiis di dindi sama jaaxle yooyu alquranul karim da koy def kon nag nañuy faral di ñaan boobu waaye nag di jàng alquran te itam nag di jéem a dundi itam nag melokaani alquran yàlla boole subhanahu wa taala ci jot alquran jotaay bii liñ fi jàng ci àlla fi alquran yëpp yàlla na ko yàlla nangu def ko fi misaati xasanaatina ñaan yàlla ñu fekke waat ko ay déwén yitte yi sëriñ Moor wax ci daara ji itam yitte yi jullit yëpp la ndax daara ji kenn moom ko barabu suñu borom la tabaraka wa taala alquran fu ñu koy jàngi téere borom bi ni ñuy waxe kitaabullah noonu la daara ji itam nekk daara suñu borom tabaraka daara yëpp yàlla ko moom ndax kenn andi foofu beneen programme boo xam ne yow yaa koy xalaat di ko andi téereb yàlla bi rek lañ fay jàng kon nag ñu ku fa ne dafa wuutu jullit ñi ci des mais jullit ñëpp a ko bokk kon yitte yooyu ñu wax kenn ku ci ne ci def na ko def yitte jàpp ndalal leen ca képp kattanam ba liggéey bi gën a mën a rafet su ko defee yow itam fenn fu nekk nga di fa jële tuyaaba ci fépp foo xam ne ña nga fay liggéeyal l'islam di fa liggéey ci alquran nga fexe ba dugal fa sa dara suñu borom tabaraka wa taala bu wane na ci tuyaaba yooyee yàlla na ko yàlla defal wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain jazakumullah xayran ci kàddu yi am solo yooyu mel na la ma daan mel
assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. association daarul istiqaama ak mboolee mi mamburam rawatina daara yi banqaasoo ci association bi ci kilifteefu al cheikh Ibrahim Khalil Lo bu Ngaabu ñoo leen di woo ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne ren jii nag ñu war koo amal dimanche le 25 mai 2025 bu juróom-ñeenti waxtu ci suba jotee ñu war fa teral ña fa wattoo alquranul karim ñoom ñii nag ñooy 30e promotion ca ña fa wattoo alquranul karim kon xew-xew baa ngoog dimanche le 25 mai 2025 bu juróom-ñeenti waxtu ci suba jotee fii ci Ngaabu ñu ciy sàkku teewaay jullit ñépp ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.